ولا من القرآن إلا رسمه ومساجد عامرة بأبدانهم. waaw sëñ bi ne ma sëñ daam téere bii du téere sëñ Tuubaa téere yëpp la parce que ci Cheikh Oumar Malick la ko def mu ne doomi soxna dafa war a jàng bi ci téere yi waaye mu laxasaayu wuute li nekkul ci téere yi comme li Badou Badiane dafa léegi am xel mu xam-xam nee na la ma ay ñàkkam te xàmmee laa wax bu ñu diw am na xam-xam xaaral ba borom xam-xam yi wax ko neex baat taxu daa am xam-xam ngëb rajo de rajo ko taxu nga am xam-xam sëñ Tuubaa nee na boo demee ci téere bu ñu wax Hikmatul Mubaarak sëñ Tuubaa nee na muqaddam ci Tijaan mu dem na si undee Qur'an dafay jàng alquran doomi soxla dafa war a jàng alquran qaa'idun li ahlihi ilallah boo ko joxe sa bopp Muhammad la yóbbu la ci yàlla képp koo jox boppam mu yemale ne ci ay courses ki problème ki programme am jaam nga rek moom buur la rek yow tàng nga sëriñ boo ko joxee sa bopp daf laa war a yóbbu ci yàlla sëriñ yàlla lañ koy toppee sëñ Tuubaa mu ne qaa'idun li ahlihi ilallah sëñ Tuubaa mu ne daanaka daayil bi lisaani laay sëriñ mooy ku jubóog yàlla doon benn intermédiaire doon benn kiidaay yàlla wax ak moom muy wax ak jaamu yàlla sëñ Tuubaa mu ne daayil bi lisaani laay sëñ Tuubaa nee na sëriñ mooy koo xam ne mu taxarul lekkal bi ali soo ko joxee wayu léegi mu def ko waliyu boo ko joxee wayu mu def ko waliyu sëñ Tuubaa mu ne kooku mu taxarul lekkal bi ali defar bi moom tamit jafe defar ak yoo buy naaw parce que nit ki boo koy defar nga naa la xam ne ñaata bay li nga si xay bun li boaa bi xay bun li mooy xay bun day ko bii rek ni dafa am ñetti appareil yu nekk ci moom xol bi roohu bi bakkan bi ni nga xamee ni noonu la nekkee ci oto bi ni nga xamee ni noonu la nekkee ci vélo moteur bi ni nga xamee ni noonu la nekkee ci avion bi ñetti safara lay doon safara wu xonq wu bleu safara wu weex ah condensateur bi dafa war a xam safara bobine bi dafa war a xam bobine élément douche bi dafa war a xam safara للنفس حيب للفؤاد حيب للوعي حيب ليس به ريب sikki si xol am na bu ne xam na ko mooy yaakaar kur ji yàlla wala ragal kur ji yàlla wala ngay bëgg te yàlla taxul wala ngay bañ te yàlla taxul fu mu mën ko do rek booba yàqu na parce que alquran nee na ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yahzanun ku ragal yàlla doo ragal keneen dégg nga kon xol bi na ci yàlla kese nekk yàlla ne yàllaay waxal boppam ne la mu ne lam yasahani ardi wala samaa'i walakin yasahani qalbul mu'min man yàlla xajuma ci asamaan xajuma ci suuf waaye xaj naa ci xolab jaam bu ma gëm te bëgg ñu ne bëgg yàlla lan lañ koy xamee ne ñu ne wax naa laamatu mahabbatullahi mahabbatu awliyaa'ihi maanaam nga bëgg yàlla mooy nga bëgg jaam yàlla yi nit ki kay boo ko bëggee da nga bëgg njabootam te alxalqu xiyaarullahi ahamuhum ilayhi anfa'uhum li yàlla yi jaamu yàlla yi ci kaw suuf ñi amal ñi ñàkk ñi ne wax ñu baax ak ñu bon bu leen mag ak góor ak jigéen ñooy njaboot ak yàlla def ci lu baax moo koy def ci lu bon kon alxalqu xiyaarullahi ahamuhum ilayhi anfa'uhum li yàlla yi waxal na ne sikki si xol bëgg te yàlla taxul bañ te yàlla taxul ragal lu dul yàlla yaakaar ko dul yàlla Alaaji Maalik Si lu wax وقال يا باب الخير يا رب لم يفد لذاك اعترفنا انه بابك وجه nee na ko yàlla kuy fëgg bul su teg ñaan da yaakaar kenn xamul yow comme fëgg amut lu mu koy may ba de ko may voilà bu demee fatwa ilallahi kuntatu kon booy ñaan yàlla booy yaakaaral yàlla waqar ya babal xayr fëgg bul def keneen kuy joxe teraanga ku dul yàlla yaa rabbi lam yufit ku ko def doo jëriñu waa nga pour a jëriñ kon xam na ci yàlla kese nekk mooy pare bi yàlla bi xol bi bu ci yàlla nekkee rek dafay feeñ ci wax ji feeñ ci jëf ji feeñ ci yar bi feeñ ci nopp yi feeñ ci tànk yi waaye saa waay fu demal ci comme yàgg cigarette dafa wax la wala leneen nga foog yaa demoon soñ ko yow ba demal dama yàgg déggoo saagaaw rek nga foog na saaga fa xew yaa demul ca tefet ga boo demee ba gaañi nekk nga dégg waaye bu la yàlla baaxee te nga am àndandoor nag mën nga am àndandoor yu baax a baax ba loolu baax dootoo ko dégg lu bon dootoo ko dégg lu bon dootoo ko gis fekk yàlla la baaxee loolu nag àndandoor rek moo ko mën a may
kon wax naa la fikk si bakkan laa la bëgg a wax inna nafsa la amaaratun bi sooy bakkan daf lay wan sa bopp na la yaa jël say. déedéet dama bëgg man ak yéen ñu takk suñ dàll jël suñ jaasi dellu ci jihaad ji. toogaay bi dafa teel.